moom la ñuy wax tigre de Bengale c'est-à-dire tigre bari na ay façon mais boo demee Inde ak Tibet donc fi nga xamante ni moom la foo lañ gën a ëppee wala ñu wax Asie de manière générale bi la ñuy wax tigre de Bengale. alors léegi ñaar la nit ñi war a gën a mën a xam ci côté tigre mooy que ni boo xoolee moom ak gaynde ñoom ñooy ñaari félin yi nga xamante ni daanaka fii ak boo moytul ak 2050 dootoo leen gisati ci àdduna ndax ñaari mbir dafa bokk ci seen i particularité mooy que ni c'est des animaux territoriaux c'est-à-dire bu ñu ñëwee dañuy sanc maanaam bu ñu duggee fenn dañuy teg ay bornes ne fii maa ko moom bu kenn dugg te boo xoolee ñoom ci Asie fi ñuy dëkk mooy les zones marécageuses mooy zones yi nga xamante ni daanaka dañ koy bay ci côté ndox mi te xam nga Asie léegi dañuy bay ceeb lu bari dañuy bay ay ataaya lu bari ah léegi nit ñi bu ñu soxlaa zone boobu moom tamit mu soxla zone boobu te moom comme li ma waxoon ci njëlbeen bu ñëwee ci benn surface nii day samp ay bornaam ne fii ak fii maa ko moom donc lu fa ñëw rek moom day dem fàdd ko nit ki ba mu am jëlee conscience ci loolu léegi nit ñi balaa ñoo ñëw foofu dañ leen di rey ba pare ñu doog a ñëw ba pare li ci gën a doy waar seen commerce dafa bari trop ci àdduna bi léegi surtout boo demee Inde seen yax yi seen der seen bëñ yi li ñu koy commerce dafa bari trop boo demee Asie sur ay booru Inde yooyu naan dafay faj lii donc loolu tamit bokk na ci li tax braconniers yi donc li ñu leen di rey dafa bari trop. beneen bi ñu jàpp ni mooy le félin le plus domestiqué au monde daanaka boo demee ci ay cirque ba ci temple Bouddha yi moom moo ëpp li ñuy yar te nga xamante ni du def ay dégâts waaw mais bokk na ci yar bi mooy que duñu leen jox yàpp bu am deret boo xoolee sax. ay yàpp ganaar lañ leen di jox te dañ koy baxal ba deret bi dem ñu doon leen koy jox loolu bokk na ci ay technique de dressage am na nekk yeneen ak yeneen yu gën a compliqué bu fekkee yeneen yi la comme ay gaynde yeneen moom pratiquement bu amee 1 an et demi 18 mois c'est fini mënatoo leen laal mais bii pratiquement ba muy dee mën nga ko dresser ba muy dee quoi donc loolu bokk na ci ay particularité donc ku bëgg ndox la peut-être dafa rafet mala bu rafet la xëy na Moussa Gueye bu ko déggee dina kontaan trop.